Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. Wasalaam maa ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di fàttali sama bopp liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci ay digleem ak tereem lim nu digal ñu xam ko te di ko def lim nuy tere ñu xam ko te di ko sori liñ koy fàttali waxtu wu nekk ñu ngi ko fi fàttali waaye luñ ko fàttali rek du doy ndax mooy laytaayi doxinu bépp jaam wala képp nit ci kaw suuf te li tax fàttali gi di am solo itam kem ak doxam ci loolu ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ëllëgëm bu demee ci kanam boromam noona lay demee ci ak neex mbaa ak naqari bokk yi sunu borom subhanahu wa taala dafa digal jullit ñi ñépp kem li mu digal yonente yi ñoom yonente yi mu wax ak ñoom ne leen yéen ñi ma yónni jëfandikoo leen lu teey lu baax te ngeen jëf lu baax dee leen jëfandikoo lu teey tey jëf aw yiw te xam ne mboolem li ngeen di jëf lépp maa ngi koy xam maa ngi koy gis wëlbatiku wax ak jullit ñi ñépp nag ne leen yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum liñ leen wërsëgale la tey lu teey lu baax dee leen ko jëfandikoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ñu ne yàlla subhanahu wa taala moom day ku teey la teyit lu teey rek lay nangu lépp lu ñëw fi moom te teeyut du ko nangu te li tax mu yónni yonent yépp itam te kii mujj ci ñoom mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doonut lu dul ngir mu yoonalal ñu te dagalanal ñu lépp lu teey te lépp luy lu bon mu xaraamal ko ci ñun lu bon mooy loo xam ne nit ñépp dañ koy bañ ngiruk suufeem ngiruk ñàkkam solo mën naa doon lu ñuy laal wala muy loo xam ne lu ñuy yëg rekk la lu bon mën naa am ci ay wax ak ci ay jëf ci anam yépp la mën a amee lu bon mooy li nga xam ne yàlla bëggu ko te gërëmu ko te fa muy mujj ak nit ki moo di sawaraw jahannama yàlla ñu ci yàlla musal bu ñu xamee ne lu bon mooy loolu danañ xam ne ab safaanam mooy lu baax kon lu baax day làmbu ay wax ak i jëf ak i pas-pas day làmbu lépp loo xam ne yàlla sopp na ko te gërëm na ko ci ab jaamam ñu war a xam ne nag kon lu baax ak lu bon duñ yem mukk mësuñoo yem te duñ yem ba mukk itam yàlla nee na waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal jaam ñi ne leen laa yastawi alxabiisu wa tayyib qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratu alxabiis waxal jaam ñi ne leen lu bon ak lu baax du ñu yem mukk ak lu bon li lu mu bari ba yéem la du tax mukk mu yem ak lu baax teg ca ne na ngeen ragal yàlla yéen boroom xel yi ngir ngeen mën a am ak texe aaya boobu bu ko suñ borom dee wax jubluwu ci xamle rek ne lu baax ak lu bon yemuñu waaye daf cee juble ab soññe ci képp ku mu doon ci ñun ay waxam ak yi jëfam mu dëji fexe ba muy doon lu baax loolu te bañu doon lu bon loolu daf ciy soññe ci aaya bi ñun ñépp ñu maase di daw lépp loo xam ne lu bon la moo xam ay wax la walla jëf la te bu ñu settantalee aaya bi bu baax a baax muy walaw ajabaka kasratul xabiis doonte yéem na la barik lu bon li loolu day wane ne jamono dana ñëw lu bon day bari lool ci nit ñi ba ku amutum xel day jàpp ne lu bon lii daa mujj baax kon bu ne lu baax wala lu bon ak lu baax duñ yem mukk ak doonte lu bon li dafa bari ba yem la daf ñuy soññ waaye dafay sakk buntu
képp ku naroon a wax ne lii kat nit ñëpp a ngi koy def naa ko def mu xam ne lu nit ñëpp maase di def te fekk du lu baax maase ga nit ña maase ci di ko def du tax mu sot mukk nekk lu baax. lu baax moom lu baax la yàllaa ko baaxal te day baax ba faw ay lu bon yàllaa ko bonal te day bon ba faw te bu nit ñëpp maase woon di ko def itam du ko tax a soppiku doon lu baax. jamono ji ñu toll nag bokk na ci yu bon yi nga xam ne siiw nañ lool muy ay wax yu bon yu baree bari ci suñu jamono ji te mu doon loo xam ne ñëpp war nañoo def yitte ci jéem koo wattandiku jéem koo moytandiku ndax ni ma ko waxee léegi lu baax ak lu bon moom duñ yem koo xam ne ay waxam lépp lu yàlla gërëm la lu yàlla sopp la ay waxam luy tisaare ay ngëneel la ay waxam luy jàngale la ay waxam luy régler ay problème la ay waxam ak dëgg lay doon bu ñëpp mën a jariñoo bokkut ak koo xam ne ay waxam luy yàq la wala lu du dëgg la wala ak naafeq daf caa rax te misaal bi suñ borom joxe ci diggante baat bu baax ak baat bu bon alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi sama muy wane ne baat bu baax wax ju baax day mel ne garab gu sax am ren yu dëgër ay banqaasam jolli jëm asamaan muy indi meññet mu am njariñ mu ñëpp mën a jariñoo waaye wax ju bon moom wa mathalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisatin ujtussat min fawqi l-ard maa laha min qaraar kon wax ju bon amut njariñ te amut solo te siiw na lool ci jamono yi ñu nekk te kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel ci ñun di ko moytu kem kàttanam dafa jaadu ci ñun ñépp ak kum ci mën a doon saa booy wax na sa xel dem ci wax yàlla ji mu ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid lépp looy wax na nga xam ne am na ku tudd raqib ak atid kii ngi ci sa ndeyjoor kii ngi ci sa càmmoñ looy wax ñu ngi koy bind te bu ëllëgee sa borom dana la ko tegal lam la ca war a fay mu fay la ko ca yàlla nee na woon wa taquluuna bi alsinatikum maa laysa lakum bihi ilm wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim yéen a ngi wax ci seeni làmmiñ loo xam ne xamu leen ca dara jàpp ne lu woyof lu simple la te fekk na nag lu rëy la fa seen borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu digal mooy kuy wax na nga wax lu baax boo ko mënul nga noppi man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut kuy wax na nga fexeel na ngay wax lu baax mbaa boo ko mënul nga noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon doy na sëkk nit ki bàkkaar muy def lépp lu mu dégg rek daal di koy jotli lépp lu mu dégg daal di koy waxtaane kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a bokk yi nañu xam ne aw làmmiñ dafa am ay gàkk-gàkk ay sikk yu bari yu ci nit ki mën a def yoo xam ne dana jaadu ci jullit bu nekk mu sàmmonteeg moom fexe ba du ca tàbbi benn yoon ni ñu ko sëriñ bu mag bi jàngale sëriñ bu mag bi waxoon nañu ne war na ci mu kàllaf mu ne muy wattu aw làmmiñam ci lépp lu ñaaw ak ci wax ju bon ak werante wa xifduhu lisaana min fahshaa'i wa min qabiixi lqawli walmiraa'i sëriñ bi nee na woon dëgg-dëgg yi nag wax ju bon mooy lépp loo xam ne boo ko waxee ba noppi ku ko dégg bu dee ko baax dana ci am kersa yow mi ko waxoon saa boo ko diggatee da nga ci am kersa xaqiqatu lqawli lxabiixi kullu ma takunu minhu daa xayaain faalama xam nañ ne aw làmmiñ suñ borom daf ñu koo jox ngir ñu di ci wax waaye nag di ci wax lu baax ñu gis fam ko dugal wax nañ ko fi ba tàyyi bëñ yi dañ koy tëj ñaari tuñ yi tëjaat ko ngir bëgg rek balaa génn fekk xel mi dana xalaat bu baax li muy bëgg a wax lan la bu dee lu baax a mën na koo wax waaye bu yaakaaree ne rek du lu baax mbaa mën naa jur fitna mu téye ko bañ koo wax bokk yi nit ki dafa war ci moom waxtu wu nekk lu muy bëgg a wax mu xalaat bu baax ci aw am xelam nit du def lu rot ci am xelam mu jàpp ne war na koo wax ci aw làmmiñam ku koy def dana yàgg tënku fi barab dana yàgg amu jafe-jafe yoo xam ne wax ju bareem moo ko koy yóbbee aw làmmiñ bokk na ci li ci nit ki mën a def te mën caa jëlee bàkkaar yoo xam ne bu ko suñ borom jéggalut fa mu koy jëmee du baax te mooy sawara lu mel ne jëw
rambaaj wax lu du dëgg muy fen seere ay lu du dëgg ak xas ak ŋàññi ak yu ne demee yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne làmmiñ moo koy def te benn baaxu ci te ku koy def lam koy jural mën naa doon luy metti bu ëllëgee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw fi moom ne ko damaa bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne bu ma ko defee danaa mën a tabbi àjjana. yonent bi jàpp ci aw làmmiñam ne ko téyel sa téyel sa làmmiñ wi la waaja laajaat ko mu waxaat ko loolu mu laajaat ko mu waxaat ko loolu mu ne ko xanaa xamoo ne ñu bari ña nga sawara te la leen fa yóbbu seenu làmmiñ moo leen ko yóbbee la tax ñu tàbbi sawara seen wax ju bari ak wax lu ñu wër ta wax ak wax lu dul noona moo leen tàbbal sawara. nit ku nekk dafa war a xam ne ay waxam ak yi jëfam day mel ne kuy ji ab tool kañ lay góob xanaa bu demee yowmal xiyaamati ku ji lu baax bu demee foofa dana fa góob teraanga waaye kuy ji leneen lu baaxut bu demee foofa dana fa góob lu muy rëccu. mbokk yi mag ñi dañ daan wax ne baat bal la bu xasee génn sa gémmiñ mënatoo koo téye mënatoo koo delloosi te xamoo fan lay dal. xoolal loolu day mel ne ba ko mag ñee wax jotagut woon tey jii lay door a jot nañu xool dangay wax fii léegi jenn wax balaa mat ay waxtu yu néew wax ji daj adduna sëpp ñëpp jot ci ñëpp di ko dégg. bu ci boolee nag mu doon wax ju ñaaw joo xam ne yow mi ko waxoon boo sañoon duutoo ko dégg boo sañoon kenn duutu ko déglu te mi ngi wër adduna di dem xamoo fan lay yemi te da fiy des kàddu gi dafay des. bu njëkk mag ñi wax ja lañ ca daan moytu mooy ñu di ko nettali nii rek ci gémmiñ waaye léegi nag dangay wax ay wax ji des fi te saa bu ñu ko génnewaatee mu mel na tey jii nga ko waxoon. kon lu mag ñi daan wattandiku ci wax ju bari ak làmmiñ wu rëy tey jii la gën a raw war nañ koo gën a moytu bu baax a baax ndax jumtukaay yi nga xam ne mooy mën a denc ay wax daf fee bari jumtukaay yi nga xam ne dafa mën a tisaare ay wax daf fee bari te boo waxee dara diir bu gàtt ñëpp jot ci ba noppi nag wax jooju ñu daal di koy téye denc ko fi te saa bu ñu ko génnewaatee rek mu mën a jur fitna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ñaari baat yu woyof ci làmmiñ te diis ci balance mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim waaye ni mu amee ñaari baat yu woyof ci làmmiñ te diis ci balance ci lu baax noonu la amee baat yu woyof ci làmmiñ te diis lool ci balance ci lu bon. kon wax ju bon moom luñ war a moytu la waxtu wu nekk saa su nekk jamono bu nekk. naka noonu bu wax ju baaxut génnee wax ju bon bu génnee itam lu ñu mën a def ci téye ko ba du tisaaroo dafa war ñëpp waru gar la ci ñëpp saa bu wax ju bon génnee kenn ku nekk def kattanam ci wax ji bu mu tisaaroo. nañ koy mën a mooy kenn ku nekk jàpp ne yow ji wax moom bu ma ko déggee fii lay yem ci man duutu jàll bu kenn ku nekk defee wax ji lu mu rëy rëy mën naa bañ a sori waaye lii xew léegi nag loo jot ci lu wax lu mu safaanu da ngay jàpp ne daal di sànni mu dem partagé dugal TikTok mbaa YouTube mbaa feneen loolu moom ku koy def na bàyyi xel bu baax am na tëkku bu ci suñu borom subhanahu wa taala tëkku képp ku koy def. yàlla nee na inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy bëgg aw ñaawteef di tisaaroo ci biir jullit ñi ñooñu day am nañ dana leen dal mbugal mu metti fii ci àdduna ak ci àllaaxira. loolu nag kon képp koo xam ne yaa ngi tisaare yaa ngi partagé ay wax war nga cee bàyyi xel loolu ndax tëkku la boo xam ne képp ku bëgg wax juy tisaaroo rek te wax ja di wax du wax juy defar xanaa wax ju bon la da ngay di dugg ci biir tëkku bii nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tëkku. ak ñi nga xam dañoo am ay chaîne YouTube di ci dugal ay wax nga xam ne dañ koy tiitare nu garaaw def titre bu doy waar def ci ay photo boole ci di wane rek ne nga xam ne ki nga xam ne moom seetaan yooyoo ko ñor bu ko gisee rek day daal di gaaw dugg ci biir ngir mën a xool lu mu doon. yooyu yëpp nag ku koy def na moytu bu baax ci wax jii nga xam ne moom la suñu borom wax subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne ñooy bëgg aw ñaawteef di tisaaroo ci biir nit ñi ñooñu day ñeel na leen am mbugal mu metti fii ci àdduna ak ci àllaaxira. kon mbokk yi nañu xam ne aw làmmiñ
lu doy waar la, lu wóoradi la, lu mën a am jeexit yu mën a yàq lu baree bari la. nit ki mën na cee amee ay daraja yu baree bari yu yëkkatiku, waaye mën na cee daanu suulu ba faw. kon kenn ku nekk ci ñun na xam ne baat bépp bu muy wax ñu ngi koy bind ci ab téere boo xam ne bu ëllëgee des na koo gaaral ci kanam boromam. bu fekkee ne aw yiw la woon yàlla fay ko ci aw yiw, bu fekkee ne leneen la noonu nag mu daje ci ak leneen. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq, yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngutu, yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem julli ñëpp ak fi mën a nekk. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et